wala su ngeen demee ci YouTube bi daal bu ngeen defee waaw Fall Histoire TV incha allah da ngeen ko gis. voilà kon ba tey actualité bi rek li Sénégalais yépp di waxtaane rek ak fi àdduna bi tamit toll. voilà fi àdduna bi toll ñu mën a génne benn réew moo xam ne nii fi mu toll nii yaakaar naa ni mën naa ni des na ci kanam tuuti bu doonul première it mooy doon deuxième te xam naa ne sax mooy doon première. réew moomu ban réew la mooy Siin. dinañ ci ñëw am na lu ñu créé loo xam ne nii dinañ ci ñëw nga xam ni ñoom moom bu nit ñi di wax moom ñoo ngay dem moom ñoom moom seen dem dafa gaaw laaw la cat man ko laaw la cat ñoom ni ñuy doxee dafa gaaw moom Siin macha allah. voilà guerre commerciale boobu nga xam ne doon naa ko fi wax ci jamono yàggu rek ci benn vidéo waxoon naa leen ko nee naa leen nañu gaaw góorgóorlu fas yéene xool ni àdduna bi di doxee ndax foofu la àdduna bi jëm muy ci guerre commerciale. waaw guerre tuy day jeex. voilà guerre marchandise rek voilà sa réew nga ñàkk ko waaw waaye day fekk nga am doole. voilà gis nañ ni diggante ñaari réew yi moom fi mu toll ni wax na xat. voilà fi mu toll ni moom américains yi daa mel ni ndeke chinois yi ñoo doon def lépp. voilà parce que am na marque yoo xam ne ndekete chinois yoo ko daan defar waaye américains yi xam nga rek yaa ma gën a xam protéger ko ba mel ni voilà ñoom si seen jëmmi bopp ñoom ñoo ko defar moo tax guerre commerciale bi moom ñoom ñaar fi mu toll nii seen gaa yaa nga sët seen TikTok ba waaw ñi nga xam dañoo gën a ñi nga xam ne ni ay ñu ngi koy waxatee ñi nga xam ne nii ay influenceurs yu mag lañ ñu ngi si seen TikTok ya wala di génn marchandise yi nga xam ne ni moom lañ doon defaral américains yi di ko wala yaa ma gën a xam. moo tax guerre bi foofu la nekk te foofu la guerre bi jëm tamit moo tax chaque jour saa su ne nañuy pare ci lépp. moo tax Ousmane Sonko ku yàlla may la ku am gis-gis la waaye ay nit ñoo xam dañuy toog fa ñuy toog rek duñu xalaat dara. voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dinañ ci ñëw gën koo faram fàcce bu baax a baax kon bay tay rek Covid 19 bi nga xam ne nii mooy mbas mi corona bi fi jaaroon ñu naan première vague ak deuxième vague ak troisième vague ak cinquième vague ak yu kenn xamul waaye comme jóge nañ ci première vague bi ñu xamoon moom fi mu toll nii moom ñu ngi ci deuxième vague. ndekete Sénégal daal bu ñu daan confiné nit ñi voilà bu ñu daan quarantaine nit ñi ndekete am na gaa yoo xam ni moom ña nga ci suuf di def loo xam ne nii ndaka sa du noonu la. voilà comme deuxième vague bi nag ñëw na neen ko voilà neen ko ni ñu koy waxatee maanaam neen ko assumé bu baax a baax. voilà parce que ba muy neex yéen rek la woon ndax ñun bañ ñuy tëj ci suñu kër yi wax dëgg yàlla ñun de ay faqiir lañ. voilà amuñu dara mënuñu dara. voilà moo tax nag ndeke faqiir moom am na côté bu mu baaxee gis nga yàlla li muy wane ci faqiir moo tax déggoo ñu ne la faqiir maanaam boo deewee ci ak faqiir maanaam boo deewee ci ak ñàkk boo ëllëgee yow mal xiyaam bu ñuy séddale da ngay bokk ci ña nga xam ne da ngay am cër bu rëy boo xam ne yow dafay mel daf lay jom fekk déedéet. voilà yàlla lu mu la denc loolu la ndax da ngaa nungu woon dogal suñu borom. voilà nungu li la yàlla teg muy ak ñàkk. voilà ba nit ñi wutum koom ak am voilà wut nga ko waaye amoo ko nga xam ne amoo ko nga doyloo yàlla ba yàlla rey la ca loola noonu boo ëllëgee nag voilà nit ñi waaye am yi bu ñuy dugg seeg ya caaju dañ lay gis di la séenu di la xool di la tàqamtu. voilà ndax boobu day fekk yow yàlla sedd na la lu rëy moo tax faqiir gis nga ko baax na ci benn côté gis nga misaal mi ci àdduna bi gis nga voilà mbas mi bi mu amee ñun faqiir yi voilà ñun dañoo tëjoon ci kër yi moo tax fi mu toll nii bu ñuy wootee ñun suñu yoon newu ci ñun moom yaakaar naa liibar ceeb weesu wuñ ko ci ak kilo suukar yu kenn xamul. voilà ña nga xam ne nag moom ñoo doon jël millions yi ci turu jàmbur yi te millions yooyu kenn xamul fu ñu ko dugal ñooñu nag nañ dem lijjanti ji ko. gis nañ ñoo xam ne nag ñu ngay génne kër yoo xam ne ni sa waay kenn xamul nu kër ya toll. wala lan moo tax ngay leeral lan moo tax nga xaar ba tey jii ngay leeral lan moo tax mënoo woon a leeral ca jamono yooyu noonu ndax jamono yooyu noonu gisuñu ci kenn ku leeral maanaam daal ku jël sab xaalis ba lekk ko ba ne ko daneex ba pare léegi nag ay toox yi doon fekk la ca ngay génn da ngay leeral pour sénégalais yi mën laa yërëm déedéet sénégalais yi duñ la yërëm de
waaw parce que sénégalais yi ñoom bañ leen di tëj ci kër yi ñuy xiif a kamar booba yaa ngay gundaandaat ak millions ya voilà na nga def nag ba jot ca millions ya ñun xamuñu ko kon nag boo nekkee di yërëmtalu sunu kanam duñ la yërëm voilà ndax yéen amu leen woon yërmande ci sénégalais yi voilà ñun fu musaane génn rek ñu tañ ci ñu bu ngeen génn duggaat leen ci seen biir kër yi ndekete ñun liñ ñu dugal ci biir kër yi yépp am na jagaay yoo xam ne moom ñu ngay profité waaye da ngeen xam ne sénégalais yi ñoo mën a kokkali fi toll ni moom leen naan ko aaye wal sa moom yéen a aaye voilà fexe leen rek ba maanaam ngeen wut seeni lay ba gën caa génn waaye li ngeen di laye ba génn ci nag moom a jaaxal ndax ay millions du ay caaxaat voilà ay millions du caaxaat te jamono yooyu noonu da ngay gis doomu baa doole yi doo leen gis ci biti mais doomu